kii mooy Abdoulaye Daara Ndiaye moom la Serigne Abdoulaye Sall mi waxoon ni jël nag yóbbu na ko ca gétt ga dàqkat yi ñëw mu ne wala bàyyi leen ko fii sama ëtt bi ku ñëw laaj fii ni nag yi ñu ne Abdoulaye Daara Ndiaye turandoo Serigne Abdoulaye Sall mi fii ni ma bànneex mani kii mooy Abdoulaye Daara Ndiaye moom la Serigne Abdoulaye Sall amoon waxoon jël leen nag yi yóbbul ma ko ca gétt ga bis boobu fanweeri nag dàqkat yi ñëw nara dàq mu ni déet bàyyi leen ko fi ngeen yeewal ma ko fii ci sama ëtt bi ku laaj pindi nag yi ñu ni Abdoulaye Daara Ndiaye sama turandoo ma bànneex maa ko fekkee sama maam nag daan wax naan lambi nett di ma fekkee ub lamb bi ci des ma fekkee Abdoulaye Daara Ndiaye toog ak Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidiane mu ne ko bi ma lay xam juddoogoo loolu moom maa ko fekkee waaw loolu maa ko fekkee waaw maa fekkee moom bakkan lay laaj mu ne Abdoulaye Daara Ndiaye mu ne ko naam mu ne ko utal ndox TV oto ku jëf ju baax bi Seydi Hadji Malick am mu yóbbu ko Abdoulaye dagg oto jox Abdoulaye Daara Ndiaye moom ma boole mag sama xarit bële man soor ma jaaga mais di doomi Amadou Baye Maodo yóbbu Makkatal Mukarrama tabarkalla kereel ñu fa néegu géwél li gën a garaaw mooy bu xëyee fekk du fa defal ñu teraanga géer gu ñëw mun la defal seeti néeg géwél yi Abdoulaye Daara Ndiaye ngi nii moo ko def waaye nag moo ma yóbbu Makka Jaw nee na moo ko yóbbu Makka dañuy waaj a yóbbu Makka ñun ñii te olof dafa wax ni tegale bu jubee ndab la jiitoo jub lool masata mu baax mais nga xamante ni dafa nekk nopp am dans l'ombre nekk ci biir génn ay rakam wane leen sa maam nag dani woon ki la jur dalaa wane waaye ki la yar dalaa weer jëf ju Aziz jëf ci biti ak baay mooy jikkoy masata ci biir kon Abdou Aziz ñu ngi lay ñaanal nga dund téeméer ak ñaar ndax diggante Serigne Touba ak Alaaji Malick benn bopp la kenn mënu koo xar ndax nag Maaram Mbàkke la Amadou Farimata Mati Mbàkke Maam Ousmane Maaram Mbàkke Maam Balay sa buri Maam Morata Sari Serigne Touba Abdou Aziz nag gis diggante boobu xam ne ñaw rek ka fa war mu das puso ngaa xam jël ko nag lu war a rafet mu ñaw loolu Abdou Aziz di def ndax dégg na la Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour waxoon